bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wa asrafu alsalati wa atamu taslimi ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi dellu siwaat nañu ci ndimbalal sunu boroom subhanahu wa taala ak kartanam ngir jéem a laabirante ci laaj yi nga xam ne mbokk yi dañ ko fay baaxee rotal ñuy sukkandiku ci mazhabu imam malikin waaye nag di bàyyi xel mboolem mazahib yi nga xam ne wala waxi borom xam-xam yi sukkandiku ak a doyloo seeni wax. bu dee laaj bu njëkk bi mbokk mi laaj ne ñoom dañuy jënd géej buñ ko jënd nag day tooy waaye buñ ko jëndee ba agsi fi day xaw a wow su ko defee dañ ciy wis ndox ngir bëgg mu tooyaat jubluwuñ ci tooy gi sax ngir bëgg mu gën a diis wala ay naxaate waaye lañ ca jublu rek mooy ngir sàmm seen alal. muy laaj ndax loola dara du ca nekk waaye bu fekkee niñ ko waxee noonu la demee su boobaa loola dara nekku ci. bu dee géej gi moom bu woowee day yàqu du neexo jaay ñoo wis ci ndox ngir mu noyyi incha allah te defuñu ko ngir mu diis ngir ñu mën ci am prix bu baax waaye lañ ca jublu rek mooy sàmm seen alal su boobaa loola dara nekku ca. mu mel ne jaay ko du chocolat bi léeg-léeg dana ko faral di dal. léeg-léeg chocolat bi noonu muy dange noonu doo ko mën a jaay noonu faaw nga def ci diw su boobaa nag da ngay fexe ba lu toll ne lor ja rek nga def ko ja maanaam boo ca wisee ndox ba mu neex a jaay su boobaa loola doy na boo ci yokkee leneen wala nga am beneen jubluwaay nag dañuy dellu ci innamal a'malu binniyat su boobaa loo ci jublu rek atte booba lay am. naka doon commerçant bi bu fekkee moom it day jël diw ku bare def ko ci chocolat bi nga ne lam ci jublu mooy mu sakkan su boobaa loola day riche. yonent ne man ghasha fa laysa minna képp koy kooj mooy jël dara di ko rax ci dara ngir bëgg xaalis ba gën a yokk wala bénéfice ba gën a yokk subaa loola yonent bi nee na kooku bokkul ci jullit ñi kooku yorugul jikkoy ab jullit bari na ñu koy def nag. kon nag boo ci mënta ñàkk def leneen da nga cee def lu yem loo xam ne la nga ca bëgg dana baax waaye nag di ci sotti diw ba koo jaay dara daanaka diw kese koo koy jaay kooku moom baaxul xaraam na wallahu taala aalam. mbokk mi ne ku romb ku ñuy agressé te mu gis ne moom de bu demee daanaka dañ ko cay boole waaye mënu ca dara nu muy def waaw na muy def mooy dem te jéem a wut solution. waaw dem te jéem a wut solution moo xam day yuuxu woo waa koñ bi ñu mën a génn moo xam day dem ci ak kër woo fa ay nit ñu bari ne leen am na ku ñu agressé fee moo xam daal pexe mu man na def ba fa kàttanam yem. waaw fa kàttanam yem waaye nag bàyyi ko fa noona ñu di ko lor te defoo benn effort te am na loo mën a def loolu boo ko defee da nga ko ci ameel xaq. ndax it nag xam nga mën nañ ko rey man ko bàyyi noonu a daw gannaaw bi nga yëg ne am na kuñ fekk fee mu dee te fekk yow yaa ci deful dara kon nag woo police boo noppee dugg ci koñ yi am na ku ñuy agressé feekat nangam wala nga yuuxu bu nit ñi baree rek mën nañ koo bàyyi wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne kuy jaay parfum gannaaw ba ñu xamal ko ne ko parfum yii ngay jaay kat am na ñoo xam ne ci la ñuy jaare di ci màndi loolu lu mel ne gainskat yi danañ ko faral di def danañ di faral di jël parfum yàlla gindi leen ndax loolu waxumal dara waaye day rey ab xol daanaka xaru la nga xam ne araam na ñaari yoon ci màndi gi ak yàq gi muy yàq wér-gu yaram. su boobaa nag loola du tax nag ñun la sa parfum bi ngay jaay day araam déedéet ndegam parfum moom lu baax la te ñi ëpp ci nit ñi dañ koy jëfandikoo ci ak njub ka koy jëfandikoo ci lu bon du tax ñu ne nag lii dafa xaraam waaye nag bu fekkee xam nga ñooña ba ràññee leen jar na bu ñëwee di jënd la gën a sàmm sa diine mooy nga gàntal leen. waaw bu ñëwee di jënd daal nga gàntal leen ngir sàmm sa diine waaye daal du tax ñu ne la nag jaay parfum dafa araam mi ngi mel ne paaka am na ñoo xam ne paaka dañ koy jël di ci def lu bon di ci agressé di ci def yeneen mbir su boobaa loola du tax ñu ne jaay paaka dëgërut kay ndax ñi ëpp ci ñuy jënd paaka yi dañ ci dagg seen mbir wallahu aalam. mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa dégg boog am ko ne ku bëgg a mucc ci seytaane da ngay bàyyi seytaane yàlla nañ ci yàlla da ngay bàyyi yëfi seytaane yàlla nañ ci yàlla musal. nga xam naa man nag su ma doon wax dama naan ku bëgg a mucc ci seytaane da ngay góorgóorlu ci njub te ñaan yàlla mu musal la ci. a'udhu billahi minash shaytanir rajim ndax seytaane moom mucc ci moom daa yombut suñ borom mi ko moom not ko rek moo ci mën a musal ab jaamam moo tax suñ borom ne yonent bi del muslu ci man ci seytaane ndax seytaane dafa bari doole ku ko yàlla bàyyal rek boo watul dana ko jàggir wóor waaye wax jooju liñ ci jublu rek ku bëgg a mucc ci seytaane da ngay bàyyi yëfam mbokk mi laaj lan mooy yëfi seytaane lu yomb na
yëfi seytaane mooy lépp lu yàlla gërëmut, lépp lu yàlla gërëmut jàpp na ci bagage seytaane la bokk. ndax ñaari parti ñoo am, parti bi yàlla ak parti bi seytaane, xisbullah ak xisbu seytaan. waaw ñaari parti yooyu mu am, li fekk yaa ngi góorgóorlu ci ndigale di wattandi ko tere yi sa kem kattan, la nga ca juum nga di ko tuub, yaa ngi bokk ci parti bi yàlla. boo wanee ginnaaw ndigale yàlla nag nekk ci ay tere yi suñu borom, subaa nag yaa ngi ci bagage yi seytaane. waaw yàlla nañ ci yàlla musal. waaw mooy rek yu bon yi daal, fexeel ba jëw, rambaaj, fen, lekk alal ju baaxut, jaay noo wërta jaaye, carte ak lépp lu ko nuru rek nga jéem koo bàyyi. maanaam loolu liñ la bëgg a wax mooy boo bëggee mucc ci jigéen da ngay bàyyi toogaayu jigéen. waaye bu dee nag yaa ngi sa téléphone yaa ngi seetaan ay jigéen di xool seen taar, da ngay xool mu yàgg mënoo ko ñàkk woo nga lijjanti numéro, bu lijjanti numéro nga gisee mooy yàlla daal di am. waaye bu fekkoon ne ba nga gisee photo jigéen jër da ngaa daal di jàll nga ne jéemoo ko xool, kon da nga ci mucc. inna salaamata min salma wa jaaratiha an laa taxulla bi waadin xawla waadiha. waaye nag bu fekkee léegi yaa ngi jaxasu jigéen ji am ak ñoom relation, ñu lay xool ay bët nga di leen xool di la njoos, nga continuer noona, Sëñ Tuubaa nee na doo mën a mucc. da ngay fexe kay buñ nekkee fee nga nekk fee, la nga mënta ñàkk jëfalante ñoom nga yem. waaye boo jaxasoo ak ñoom yenn jaxasoo yi rek mucc ca dana jafe. loolu rek la bëgg a wax ci seytaane, moom it da ngay bàyyi yëfam. waaye mënoo toog ci kaw deeru seytaane sol ay dàllam sóor yëleem sóor mbubam naan a'uuzu billaahi mina sheytaan rajim, kooka da ngay sonal sa bopp. nañ ci yàlla musal, allahu aalam, yàlla musal ñu musal leen. mbokk bi di laaj ne kuy julli kabbar yi ngay kabbar ndax da nga ko war a béral wala da nga ko war a yalu. da nga ko war a béral, nga wax allahu akbar, moo xam julli ga jullig béral la wala jullig yalu la. waaye nag boo ko yaloo tamit nag du wàññi dara ci julli ga, waaye daal del kabbar ca kaw. laaj bi tegee mbokk mi laaj dénkaane jur, am xar wala bëy wala yu naa demee, nga sàttante ka nga ko dénk ne ko yaa ma koy sàmmal li ma ko toppatool, bu juree ma jël, bu juraatee ma jël. loolu tontu nañ ko ay yoon damaa xamul lu tax laaj bi di ñëw ko ñëwaat. te moo di bu fekkee loola ab charte la nga xam ne mooy li ngay fayee waa ji, nga ne nekkul ngir yàlla, su boobaa loola riba la, araam na, sariya da koy tere. ndax loola lu wóorul la, xamuñu ndax xar mi sax dana jur aslan. mën naa jur nga jël far mu dee, waaw jëmmi xar mi ci boppam dee. kon yooya ay mbir yu lënt da caa am, maanaam mënoo fayee loo xam ne xamaguñ ndax dana am wala amut, loolu dañ koy tere. ci xaaxida yi lislaam yi la bokk, mooy bépp jëfandi boo xam dafa am xarar wala xatar. waaye nag bu fekkee moom dafa laa téel ngir yàlla rek, wax dëgg yàlla, wala boog sax da nga koy fay, waaye ba mu juree yow yaa ko may, wala boog moom dalaa téel ngir yàlla rek, waaye yow yaa ne ko xar mi de xam naa ne bu yàlla dogalee mu am doom, su ma ko féeteewu bu amaatee doom yow laa koy may, su boobaa loolu ak may lay tudd, loolu dagan na. moo tax loolu nag moo ca gën, mooy ki la koy yoral la ngir yàlla, yow it nga def ci ak coobare woo di ko jox ngir yàlla, allahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne day dégg ñu ne jigéen bu gis dereeti baax, maanaam daal lu mu togg waree su koo lekk wala ak toggam baaxut. awalan lii ñàkk teggin la, waaw li yaradiku dëgg-dëgg ak ñàkk teggin. ku mel noonu mooy wax ju mel nii, waxuma nag koo xam daa xamul moom di laaj, waaye pas-pas bu mel nii maanaam jàpp loolu ak yaradiku la. waaw jigéen ñi bu fekkoon ne duñ gis dereti baax kon kenn du judd. waaw kenn du judd, dereti baax joojee ci la doomu aadama yépp di judd. waaw ndax loolu mel na ay nen di nekk ci jigéen, loola kuy judd ci la yàlla jaarale, boole kook mànni yu góor ñu sos doomu aadama. bu yàlla dogalee nag jigéen ja sëyut, nen yooyu day mel na lu toj nekk deret di génn. kon loolu dañoo war a wormaal jigéen, di xam ni ñuy jëflanteeg jigéen. am na wax yoo xam ne ku ko seetlu sax da nga xam ne respecté woo sa waajur wi la jur, ñu bàyyi ci xel. waxuma nag ki xamut di laaj. kon loolu li muy tekk rek mooy wax jooju xam nga du waxee dara, wax jooju du waxi dara, du waxi dara. jigéen mu gis baax ak mu ñàkk a gis baax loola moom du ci dara, du tee day togg di la jox ngay lekk mu lay may ndox. kon nag yenn xeet waxee ay jigéen ju gis baax du la may ndox ak ndax sobe la ak loola du dëgg, loola du dëgg tey du ay teggin. yonente bi sallallahu alayhi wasallam Abu Hurayrata mas naa am janaba sëngoogut, gis yonente bi dem di ko làqatu waaw yonente bi ne ko waaw lu mu doon, waaw ndeysaan mu ne ko man kat damaa dawoon dem suñ kër léegi dem gaaw sang ji ndax kat bi nga may gis kat daa fekk ma yor janaba, dama laabutoon. yonente bi ne ko ah kay ab jullit du sobewu,
waaye yor janaba joo war a sangu wala jigéen ji gis deret baax loola tekkiwul na jëmmi julli bi ci boppam daa salte wala déedéet dañ naan rek am na janaba war naa sangu loolu la ñuy wax rek ci àtte sharia yi wallahu aalam loolu nekkul lu wér tey